ñoo xam ne kaso la ñuy bañal seen bopp moo tax ñu fëkku dem ci gaal gi parce que bu ñu xeexee seen indépendance ñu jàpp leen te amaguñu opposition bu leen soutenir xeex la leen lii nuy xeex opposition bu toog kaa leen ñu xeex kaa leen ñu xeex état bi toog na ñi mu jox pour ñu liggéey réew mi liggéey ñu réew mi kenn ku ne yaa ngi jëmale ci sa bopp la neex te jeunesse bi dañoo sonn mais il faut que ñu taxaw respect jàkkaarloog jeunesse bi taxawal ubbi leen ay entreprise utal leen ay visa may leen ay passeport utal leen ay visa daggal leen ñu dem seen yoon mbaa ñu ubbi leen lu ñu liggéey jeune bi nekk ci kër gi bëgg a dimbali yaayam dimbali papaam yaa xam silmaxa la yaa xam handicapé la yaa xam bëgg ngaa dimbali sa yaay mu néew kàttan sa papa dala liggéey ba nga juddoo ba tey te musoo awu sa baay soxla ngaa awu sa baay mais boo amul noo awoo sa baay ñu ne 400 000 Amérique mais da ngay daw 2 millions Amérique 4 millions surtout maag fii Rakara Garawaay bi yoonu Rakara Garawaay bi nga xam ne yóbbu na ñëpp waaw Rakara Garawaay bi yóbbu na ñëpp dem nañ ci Rakara Garawaay bi nañ waxante dëgg ba mu ubbee la xale yëpp dem ren sax maa ngi xool élection yi ndax nañ am ko voté xale yëpp dem nañ ku am carte d'identité dem nga ñii dugg nañ ci gaal yi ñii dañoo bàyyi seen yaay yi tëdd di nelaw ñu fëkk seen mbuus dem ñii seeni jabar a accouché amuñu sax seen jabar yaa ngi hôpital ñu boo fa accouchement ba dem dañoo ñàkk ku leen soutenir xale yi ñoo déspoirité seen espoir moo ne yangañ ñu daal di fëkk beneen yoon bi nag maa ngi ñaan sama doom yi di leen ñaax bu leen bar sàq toog leen fii ci réew mi ngeen xeex seen indépendance ñu àndandoo 2024 fal koo xam ni moo ñu yóbbu ci kanamu réew mi jiite ñu may leen indépendance bu leer njagam Macky sama yaakaar ba nee na bokkatul damaa bëgg Macky nag damaa feebar ci bëgg Macky waaye nag mën nañoo dimbali ci xale yi. fii ko fii falu di nga ñu jooyal suñu ndaw ñi de boo ko deful 6 mois lan lay teg folli la 6 mois ñu xool nag di nga dimbali ndaw ñi mënoo dimbali ndaw ñi ñu folli la ndaw ñi la ñuy laaj léegi nan la ñuy falee ak nan ñuy falee te duñu violence man violence musuma ci ànd musuma bëgg violence ci sama réew parce que suñu alalu réew la ñuy bazarder di ko yàq ñoo ko moom kenn du ko yàq teere ñoo ko moom réew mi ñoo ko mais am nañu suñu carte électeur yi ñoo ko moom ku ñu mëntalu teel suñu réew xoolal ñu suñuy doom ndax ñun mag nañ ba pare ñun réew mi amatul lu ñuy gañeel ndaw ñi ñoo moom réew mi dañ leen di bàyyi ñu xool li ndaw ñu bëgg mooy porter leen ay travailler porter leen ay liggéey ñu bàyyi lu bari xale bu baree ngi sànku ci àll bi ñàkk loo def moo la sànk parce que yaay jox ma ndékk yaay jox ma añ yaay ana café Touba gi pareegul xale yi dañ ci maar man xam naa li tax xale yi di xaaco di dem dee kenn bëgg ko mais imaginer tey boo nekkee doomu dara man sama doom mi ngi football 2009 la mi ngi football ba sama doom ñu nurootu la nit si ditam yëpp jóg na taxaw te mënut a am texte te amaana man bu ma nekkoon benn homme d'affaires wala dara sama doom léegi mu dugg léegi ñu jël ko daw naa bay bëgg a dee jooy naa ko fépp te kenn jëlalu ma ko te man xam naa ne buñ ko jëloon porteel ma ko dara dina lijjanti kër gi lijjanti ma ndax am na yéene bi barki dee mu mbuusam laa ko dàq jàpp ko muy dem ca gaal ga mu jóge léegi dootuma nelaw guddi damay toog ci buntu kër gi di xool kuy tëb parce que xale yi ñoo xonat moo tax nañ ñu dimbali gëstuñu suñu ndaw ñi gëstuñu jeunesse bi jaaxle nañu tiit nañu jigéen ñaa ngi boot seeni liir di dugg ci gaal gi ñun ñu ngi jeex nag yàllaa ñu daan rey léegi nag découragement moo ñuy rey mort de découragé il est mort. doy na waar yaay booy. ci mbirum politique ba tey boo ñëwee si Ousmane Sonko mi nga xam ne actuellement mu ngi ñu tëj lan nga ñu mën a wax si kaawam tey. Ousmane tëjuñu ko de tëj nañ ko. ay waay ki ñi mu amal problème bàyyi leen ko président bàyyi leen Ousmane Sonko bàyyi leen ko mu ñibbiwaat këram ci njabootam ndax xam naa li taxoon xëy na ngeen am ak moom problème wala li taxoon li violence Ousmane leneen a ngi ci boppam lu dul violence parce que xale yi nga xam ne ñoo daan génne di ko xeexle sax xale yi dootuñu xeex. ñoom mën nañ génne beneen système bu dul xeex nañ ko bàyyi mu dellu ci këram parce que kaso ak dee ñoo yam man duma ko yéene kenn nag kaso ak dee ak xiif ak mar Soxna Aïda Saliou du ko yéene kuy jullit ci àdduna ndax dafa metti indépendance dafa neex lu dàq indépendance ba nga dem ngénte dem tudd nuroowul ak asseyez-vous ne sortez pas moom dafa xaat ndax sama kër gi ku ma fi tëjoon matin ba soir ma jaaxle ma tiit ma jaxasoo vraiment duma ko yéene kenn maa ngi ñaan état bu Sénégal na ci dox ay jéego ñu bàyyi ko
mu jotaat liberté am te lépp ci jàmm moom tamit li indi woon problème bi mu bañ cee duggaat ñu xam ne Sénégal mën nañ ko régler beneen facette bu dul xiiroo ak ŋaayoo loolu daal maa ngi koy ñaan bu dee mi ngi nekkul ci biti. dëgg la yaay booy kon tey jii boo jàkkaarloo ak na ñu lay seetaan ban conseil nga leen di mën a jox dégg nañu sànq nga ne leen ñu toog ñu defar réew mi dan nga leen di wax tey loo xamante ne ni dina leen war a mën a motiver ba ñu toog defal seen réew parce que ni ñuy dawee instant bi dafa commencé ëpp ay loxo trop. li leen di motiver bañ toog nag man dama ko yorut su ma ko yoroon def ko waaw ndax man ku ma joxoon 40 cek wala sama jeunesse bi nekk sama secteur ñu soutenir leen li ma mën mooy jàkkaarloo ñoom ci mbedd mi di naanandoo ak ñoom ataaya di leen wax ni leen dina baax góorgóorlu leen ñaaxaar leen ak annonce bii may def ne xale bu góor bu ne mën nga am loo jaay caleçon sax dox na xale yi ñu ngi rosa wu poudre dox na sedd bàyyi ñëw carte sax ko jaay am ci dara nañu góorgóorlu te muñ te xam ne 2024 léegi mu ñëw ñu installé wu man nag li may jooy li ki ci mën dara te mën ci dara mooy état bi nga état bi soutenir xale yi homme politique yi homme responsable yi homme opposition état nañu soutenir xale yi il est temps ñu dimbali ndaw ñi ñoom it nañ jël seeni carte d'identité dem voter taxaw xool li ñu bëgg ñu doxalee ko noonu mais nanu ma sànnil seeni carte sànnil la ko maanaam. man damay posé wu candidature rek. ah bon candidat nga si élection yi. élection candidat la. xanaa looloo tax kon ñuy gis nga amal sa mouvement keppaar gi. keppaaru Soxna Aïda Saliou international la maa ngi ci 15000 femmes. 15000 femmes ban nga ñëwal si mouvement. 15000 parrainages kenn amu ko ci réew mi Soxna Aïda Saliou am na ko ci réew moo tax xale yi lii ma leen di jooyal dina faju ci nii mbaa mu faju ci naa. ndax semaine bii di ñëw naa def conférence de presse bu mag. pour déclarer sa candidature. déclarer sama candidature wala ma déclarer kan laay jox li ma yor ànd ak moom. ñu xool lan mooy régler situation gaal yi day dakk ci nii mbaa mu dakk ci naa. parce que xale yi Sénégal ñoo moom visa yi ñoo moom passeport yi. kii am visa diplomate ak kii am visa international ñoo yam képp ci réew mi parce que ay doomi réew mi lañ. ci madame Gassi bi lañ juddoo wala ñu juddoo ci clinique Rabi bi mbaa ñu juddoo Philippe Senghor ñëpp a bokk ay carte d'identité fii lañ leen ngénte ci xar yi lañ leen ngénte yaa xam xar mu weex la wala xar mu ñuul kenn ngéntewu fi kenn nag wala bëy wala gëléem wala nagu kii ñëpp a bokk luñ leen ngénte yaa xam xar mi nu mu mënti toll waaye rendi dong lañ leen ngénte imaam bee tudd ñëpp kon nag Sénégal gii dinañ ci taxawaat beneen xar-xar ndaw ñi ñoo moom réew mi man bi may accoucher dama yaakaaroon naa am doom ju ma soutenir ci Sénégal sama morom noonu état bi mi ngi liggéey parce que président Macky Sall mi ngi liggéey mais benn loxo du yëngu du fecc ñi muy liggéey loo ñoo war a jël alal ji bàyyi milliards yi ñu dugal ci seen compte yi tas milliards yi dugal ko ci quartier yi ak gox-goxaat yi xale yi liggéey ku am cek-cek liggéey xale yi xeebuñu benn métier yenn saa nga romb ku yor 15 nga ni ko li ngay 15 mun la waaye mère damaa xam sax lu ma ko defloo mais ku jaxasoo def lu ne ni ñun jeeg gi ni ñuy sonne di jël suñuy musóor ak suñuy cuub di jaaxle duñu am lu ñu jox suñu doom yi am na jeeg yoo xam ne bu ñu xëyee li ñuy njëkk a def mooy ëmb seen cuub mbaa ëmb seen yére di heure kuñ ko jaay 2000 pour dem taalalee ko seen njaboot ni ñuy crise di dal ci armoire yi di crise di dal ci dàll yi di crise di dal ci saag di crise di tekki jaaro oor yi di ko yóbbu ci tëgg bi noonu la xale yi di crise di jël seen i saag di dem ci gaal gi kenn ku ne ak sa crise fu mu la mën a jëmee mais day jeex 2024 incha allahu rabbi Soxna Aïda Saliou fu mu taxaw yëkkati baatam bii ci lool rek la koy yuuxoo ci lool rek la koy jooy ndaw ñi dinañ jël réew mi téye ko jeunesse bi dinañ ko téye jox xale yi li ñu bëgg ñu jox leen ko jox ko xale bu sawarta nangoo liggéey mu liggéey réew mi. en tant que voyante du peuple tey foog naa ne war nañ laa mën a laaj si yenn yi kii di Ousmane Sonko ñii ne dina bokk ñii ne du bokk est-ce que jot ngaa seet si ay mbiram ba xam ndax dina bokk ak élection yi ñuy dem 2024 ban gis-gis nga si am. non kenn fayuma loolu pour ma seet ko de man maa ngi doon seet ñi nga xam ne ñoo may fay ak yooyu ak liggéey bi mais loolu moo wax yàlla jëluma ci benn xaalis pour seet ko. mais ci affaire politique gu Sénégal lay dem te ku nekk xam man li may liggéey ci laay jox sama doom yi ñu lekk ci laay fekk sama bopp ci laay fekk sama njaboot ak jeunesse bi ma dëkkal ci koñ bi ak sama bu dëkkandoo ak sama xarit yeeg waa keppaar gi kon man mënumaa toog nag di seet luy xew ci état man kay nu may def man ba dugg ci état bi xuus jàll régler situation bi man vision boobu la am loolu laay seet fi mu ne bu keneen jógee nag ci état bi ñoo fay ma seetal ko dinaa ko wax waaye ay Ousmane Sonko ak président Macky nekk fii di leen seetal ak nangam yooyu peut-être dama ko am. aw ma taa non dama ne réew mi li ma ci xam te war koo régler du internet bii laay toog fang di ko fi wax xam nga lu tax
damay seetal ku bokk ci Ousmane Sonko di seetal ku bokk ci Macky Sall man Ousmane Sonko du ma noonam dëgg la man de kenn joxuma sarax encaissé wu ma nit 6000 francs pour sarax sarax moo war a def ci réew mi dama xam ne jaadu na ci sama réew man ajaratu soxna Aïda Saliou maa koy génne ci sama xaalis defal ko sama réew ndax fi laa bokk loolu moom sama yoon nekku ci liiruma sax yooyu ndax man internet bi géej naa fi du ma liir ay détails temps bi may am dama koy jox waa keppaar gi ak sama station yi ak wër di wax ak nit ñi di waxtaan ak mbootaay yi di jéem a seet nan lay sensibiliser jeeg ji ak sensibiliser xale yi nekk ci gaal gi moo tax génnatuma internet ndax chaque soir maa ngi ci marché yi maa ngi marché Colobane wala marché ndax Colobane fi ni kenn desatu fa taabal yëpp jaay nañu leen tailleur yi ñëpp dem nan léegi ci loolu laa nekk ak sama jouru koñ yi sama doom ji nan laay def am fu mu defee taxi ak sama waali balaago dig si dooram bi nga xam moo ma woon Seydouna Mouhamed man ñooñu ci laa ne loolu sax doon nañ si ñëw si bisu dooru Wally Seck ci yooyu laa ne mais yaay booy avant loolu bëgg nañu xam tamit nga ne yow bëggoon nga kii di Macky Sall trop tey Macky Sall bokkul jël kii di Amadou Ba teg ko fi te yaa ngi yor ab mouvement est-ce que tey soo demee bay jox nga wax ñu si tuuti rek ndax pare nga pour jël say parrainage yi nga yor jox ko kii di Amadou Ba maag Amadou Ba gisanteeguñu Parcelles laa dëkk nag waaye ñun gisanteeguñ de maa ngi liggéey daal mi ngi liggéey maa ngi liggéey di xaar ku ci wërsëgam nekk maa ngi liggéey maa ngi waxtaan maa ngi ci ay démarches su waxtaan nii maa ngi waxtaan daal dëgg la ubbil naa ñëpp samay porte dëgg la yaay booy xanaa nga ñëwul ñu si disque d'or Wally Seck Wally Ballago Seck ñu gis na yow da nga ko bëgg loolu mu bëgg la yaay booy bëgguma du bëggante boolewu maag Wally njureel moom ma booleeg moom doom ak yaay ndeysaan mbëggeel day jeex nit mën nga ko bëgg jékki-jékki bàyyi ko sama xol la ne mon cœur et mon sang et mon chaleur ndeysaan je t'aime très fort ci am Wally ci M Wally ndeysaan macha allah